suma jàngat ci match Sénégal Congo bi en tant que nandite mooy liñ football tey fraude la dafa am fen yu bari yu nekk ci footballu Sénégal tey dafa am lu dul dëgg lu bari lu ci nekk faaw ñu leeral fen yi wane dëgg gi tey Sénégal li ko dal du manque de chance nekkul ne dafa dem jour boo xam ne doxul non du loolu maanaam benn entraîneur bu am équipe composé équipe bam teg leen manqué ya fa nekk moom leen exploité mu mel ni Eric Ten Hag ca Manchester United wala Robin Amorim wala Pep Guardiola na ko Mourinho déstabilisé 2012 ba mu abal ko Espagne wala 1995 Ligue des Champions Barcelone ak Milan AC Johan Cruyff toog ci banc ba ni ko Milan AC exploité keroog expose ko noonu la Congo def Sénégal tey maanaam cuune Pape Thiaw dafa feeñ tey bis bu defee lu baax mën na waaye tey lii mu def cuune rek a koy def ana lan la def lépp ci match bi tey Sénégal deuxième la ci gis nga second ball lu ñuy wax second ball ci football mooy bal bi dem deuxième bi nga war koo nangu Sénégal lim ci nangu lu tuuti la second ball yëpp Congo ñoo ko jël moo tax ñu njëkk a dugal moo tax ñu sëpp Sénégal deuxième mi-temps mënoo ci dara gis nga football transition bu gaaw ku koy def kenn du la gañe waaye deuxième ballon yi ku koy capter doo ko mën a gañe moo tax Congo tey niil rek la mënoon a am mooy mauvais résultat am niil match niil sinon da doon dóor Sénégal beneen bi idée ci côté idée Sénégal deuxième la balaa xalaat Congo anticiper na li mu war a xalaat lu Congo xalaat du ko anticiper attaquant yi di raté mel ni lu ma mënta xam xanaa ñii duñ naan àndalaa buri beneen bi maanaam Congo ñoo gënoon a xiif match bi niki Sénégal Congo li ñu wane tey Sénégal wanewut lu mel noonu waa man nan ngay doonee champion bu yàggut Coupe d'Afrique bi passé nga lajj Coupe du monde wane woo fa dara nga ñëwaat biir Maroc yàgg Maroc ngeen nekk ay yaakaar ñu ko war a jël ak Nigéria ngay joxe performance bu mel ne ci sa deuxième match lii seen diggante ak yàlla lii performance champion la maanaam ku bëgg a gagné nii lay footballé ñu wax dëgg rek ñu ay patriote lañu dañu bëgg Sénégal la ñu am man en tant que Gambien en tant que Guinée Conakry ñun Sénégal la ñu bëgg waaye dama leen di laaj ndax lii ngeen gis tey nii ku war a jël coupe nii la war a footballé Congo RD di jaar ci digg Sénégal bi milieu bi di romb ak a ñëw di dem ak a ñëw mel ni ñoo xam ne dañu nekk ci entraînement quoi ñu leen wan nu ñu war a duutee nu ñu war a demee est-ce que gis ngeen point bi fan la Sénégal laj ji ba tax Congo mën ko sëpp ni beneen bi xam ngeen gàcce ak xaj gàcce dafa am gàcce xaj am Sénégal tey seen milieu terrain bi gàcce xaj la gàcce xaj la lu tax ma wax loolu ay milliers yuy lekk ay milliards nekk di compétir La Liga Espagne ak English Premier League mel ni xale yuy football nawetaan tey milieu terrain Sénégal bi boo jëli woon waagu ñaay ak dammel ak bokk daagu daan ñoo mën milieu boo xam ne yaa ngi jël Pathé Ciss teg ci biti jël Iliman Ndiaye non man Pape Thiaw mi ça va maanaam milieu terrain
Sénégal bi li ñu ñàkk tey mooy pressing coordination. xam nga si football xam-xamu football laay wax bu ngeen di press maanaam bu ngeen di daw pour attaquer nit ki kenn bu ko defee dafay exposer équipe bi moo tax Cristiano Ronaldo mooy dàq dugal ci àddina waaye équipe bu mu dem doo am dara parce que day exposer équipe bi. bu leen fàtte Ole Gunnar Solskjaer bi mu doon defar Manchester United bi Cristiano ñëwee équipe bi dafa dee ci leen ko dàq. joueur bu dul marqué moo taxoon Paris mënta jël Ligue des Champions avec Mbappé. léegi nag ñaari siis yi mu teg Idrissa Gana Gueye ak Pape Gueye baaxuloon pourquoi pas 3 millions 4-3-3 lu tax nga teg ñaari milliers yoo xam ne baaxul ci Sidiki baaxul ci RD Congo léegi nag bu ñuy presse di daw di attaquer du ñu ànd dafa waroon a am coordination. half full back si dañ war a ñëw ci milieu terrain bi ñaari siis si sampu 10 bi wàcc ailier yi tëj nga xam ne bal ci kaw rek la mën a jëm Koulibaly mu ngi ci kaw ngeen daw dàqe ji deuxième bal doo am pression mais Sénégal tey dañu ñàkk pressing coordination seen attaque bi amutoon coordination ci milieu terrain bi looloo tax ñu exposé leen. beneen bi am njaay indi jóob Matar Ndumbe Dakar passante bi dafa manqué tey ci Sénégal dafa manqué. gis nga football bu doon làmbu cokkaas mooy paas da ngay paasante ba gis buntu def ci dara bu leen fàtte 2009 ba 2011 Barcelone saa yu Xavi téye bal bi di tourner Alves génn na Messi ngi raam Pedro daw na Iniesta taxaw Busquets taxaw ci ginnaawam pour bu perte mu récupérer tournée boobu yëpp Alves leen bëgg a jox mu jox Messi coow li jeex. football noo mën a def rek dafa war a am circulation di ballon bal bi dafa war a di circuler Johan Cruyff mu ne fekk yaa ngi téye bal bi rek dugalaguñ la mais bu la rëccee lu ne mën naa xew mais tey milieu terrain Sénégal bal bi circulé wul te loolu baaxul. défense su maanaam milieu bi défensivement tey milieu terrain Sénégal tey défensivement amuñ intelligence espace yiñ doon bàyyilu waa Congo moo tax Congo sëpp leen espace noo koy bàyyee ci football léegi lu tax nga war a bàyyi espace mu leer yàlla ne boo fàttee espace passe du dem boo fàttee espace contre attaque du dem nga bàyyi Congo espace ñuy dugg di manœuvrer jeu bi ba seen défenseurs yi di bokk ci milieu de terrain bi loolu manque de intelligence défensive la ci milieu de terrain bi d'accorduma ci loolu léegi nag équipe bu mënta contrôler milieu mënta contrôler match te yéen xam ngeen ne Sénégal contrôler wul match bi tey xam ngeen loolu bu baax a baax tey bu fekkoon ne football examen la boo xam ne 100% la Sénégal 1 la am tey lu tax mu am 1 kim doon ci footballu Afrique ci ji jamono ak xeetu joueur ya mu am ak li mu wane ci xarkanamu Afrique performance bii duma ko nangul Sénégal lii moom su doon note lay joxe 1/100 lay joxe. ba pare équipe nationale dañoo war a jënd àndalaa buri jox ko joueur yi balaa match ñu di ko naan te leen naan àndalaa buri léegi nag attaque gu Sénégal bi tey attaque bi am na doole ci papier kan la Iliman Ndiaye Sadio Mané Ballon d'Or Afrique Ligue des Champions kan la Ismaïla Sarr FA Champions. They just defeated, is it Manchester City or Chelsea? I don't even know. maanaam attaque gu Sénégal Nicolas Jackson Bayern attaque bi dafa rëy Ibrahima Mbaye Paris attaque bu rëy la
attaque bi Sénégal tekkee ku leen waroon a jënd 200 millions mënut leen a jënd 100 milliards boo ko tegoon ci xaalis mënoo jënd attaque bi Sénégal teg waaye attaque bi dafa mel ni xaj bi ci TikTok bi rek boroom làmmiñ bu rëy bi xel mi nekk ji tuun gi tey attaque yi Sénégal bi moom rek la ma fàttali kaay leen ma wax leen lu tax ma wax loolu gis nga su fekkee ne doole la attaque bi am neen doole su dee gaaw la attaque bi am neen doole gaaw neen bu fekkee rigueur la Ismaïla Sarr boo ko fekkee Crystal Palace nga fekk Sadio Mané Liverpool nga fekk Sadio Mané Al Ittihad Al Nasr nga fekk Iliman Ndiaye biir Everton muy foye tubaab yi comme kuy fecc da ngay nga fekk Nicolas Jackson Chelsea nga fekk Nicolas Jackson Bayern da ngay xam ne attaque bi lépp leen am waaye tey laa wax waxuma toujours de waxuma démb attaque gu Sénégal bi tey intelligence zéro surtout Nicolas Jackson man dama ragal ne Jackson lim nekk Gambien moo tax bëggut a footballal Sénégal daal est-ce que tam duñ nangu national delloo ko waa Gambie Jackson dafa mel ni Gambien yi ñoo ko yónni pour na ko bul di dugal bu fekkee mënta football na jël national dem dellu Gambie amul problème Gambie ak Sénégal benn la mu abal ñu suñu équipe bi nañu abal suñu équipe bi gis nga 4-2-3-1 su ngeen koy football mënu leen a dugal bii lu mooy ngeen di def triangle pass parce que da ngeen am milieu bu taxaw am ñaar ci côté yi am kenn loolu rek triangle la bu jugee fii dem fële ñëw fii triangle la bu taxawee fii dem fii ñëw fii triangle la formation boobu mënu leen ko réussir sans ngeen def triangle pass mënul nekk waa tey yéen ñaata nit a gis triangle pass ci match Sénégal bi amul lan ngeen gis xam nga tey di nga gis 4-3-3 ci kayit mais bu match bi dooree nga xool patan bi joueur yi di dawee da ngay xam ne 4-2-3-1 la waxuma lu kayit bind ñun patani football la ñuy seetaan xam ban formation nga teg ci kayit gi de ñu tegal 4-3-3 mais non ci formation bi du 4-3-3 4-2-3-1 la donc tey attaquant yi fi ñu war a teeyuñ suñ benn dawee di yóbbu bal kenn taxaw ki war a topp du topp man dama doon foog ne ñi ay xale yu jàng football leen ba pare Sénégal lu tax nanguwu ñoo sëpp RDC pour jouer between the line ci surface yi boo fa footballul kañ ngay gañe lépp lu Sénégal doon def tey RD Congo den koy gis nii fattu ko gësam leen nangu bal bi dem doxal seen kaw ba pare Sénégal tey dafa neexoon a défendre Sénégal tey moo gënoon a yomb défendre équipe bu nawetaan Pape Thiaw li tax man d'accorduma ak moom yow nan ngay doonee entraîneur nga nangu sa moromi entraîneur toog ci banc bi di la lire ni livre dafa lire Pape Thiaw fatt ko ba Pape Thiaw mënta def remplaçant yëpp yéex li tax mu yéex a remplaçant ke nekkoon ci banc bi moo ko jàng ba lu mu bëgg a teg mu teggi donc mu réer xamul kan la war a remplacer comme dul remplacer défense su Sénégal bi tey ñu ngi mel ni Modou Lo ci sens wala Siteu maanaam ni défense bi di taxawee dafa fragile tey comme yaxu liir foo ko laal mu damm
seen espace yi ñuy bàyyi tey dafa bon torop seen réaction dafa yéex seen pressing kii day dem kii taxaw ñu wax dëgg te yàlla tax match bi jeex na nan la jeexee 1-1 non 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 loolu Sénégal moo mucc ci gàcce rek mais bu match bi demoon normal li RDC sëpp Sénégal waroon na ko mën a dóor 3-1 parce que attaquant Sénégal yi bëggu ñoo dugal tey comme Sénégal nanguwut a dugal RDC mënoon nañoo jàpp Sénégal def ko lu métti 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 mu am nag lu manqué ci équipe bi te foog ñu waxtaanee ko mooy leader buy jël responsabilité ci biir terrain bi yéen a ngi fàtte ko quart de finale bi Abou Diallo doon fëggee taabul bi ci biir versaire yi leadership boobu équipe bu ko amul doo doon champion Sénégal bu mbir yi doxatut amuñu ñaari leader yuy nekk ci terrain bi kuy wax ñëpp dañuy dugg ci ron mbàjj gi di làqatu mais gis nga équipe pour nga gagner da ngay am juróomi coach ci biir am ci banc bi mais équipe bu Sénégal bi am na ay vétéran ñoom Sadio Mané ñoom Ismaïla Sarr ñoom Idrissa Gana Gueye mais kan moo ci ñëw jël cëru leader bi fi Aliou Cissé nekkee Sadio Mané leader la woon Idrissa Gana Gueye leader la woon diw ak diw leader leen mais Aliou Cissé dem na dafa am lu équipe bi manqué dafa am lu équipe bi manqué tey bi match bi doxul amul kenn ku taxaw saaga yuuxu dëgëral ne ñun ñooy lion de la Teranga lii mooy am ñëpp a daw res Koulibaly mel ni nekkul ci terrain bi Sénégal bi ñu doon football sans discipline dafa am ku waroon a taxaw commander discipline comme Roy Keane nam daan def waaw comme Gattuso ni mu daan def ak Pirlo comme capitaine Dunga ni mu daan def comme Didier Deschamps moom Aliou Cissé bu muy football ak Ferdinand Coly ak Tony Silva den daan taxaw ne lii mooy am Sénégal dafa manqué loolu amul kenn ku doon organiser amul kenn ku doon organiser loolu dafa war a am nga gis ngay seetaan match mu leer ne jour bi muy xoolal Manchester United lu ñu bon buñ footballee da ngay gis ne Bruno Fernandes mu ngi def li ko war donc d'accorduma ak équipe bu Sénégal bi léegi nag Pape Thiaw moom xam nga nit ñi dañuy néew doole mais Pape Thiaw ci wàllu tactique mooy coach bi gën a pauvre ci Afrique moom pauvreté tactique la am moom nit ñi dañuy pauvre ñi duñ am lekk ñi mais moom tactique la pauvre amu ci dara xamu ci dara moom Pape Thiaw match si tey bi dafa wane fi Pape Thiaw manqué le tey kan moo mën a xam Sénégal tey lan la joué si tey lu leer nañ mu leer la ne Sénégal lii la teg lii lay football fii la jëm kan moo ko xam ci yéen ku dëgër fit neel man mais kenn xamu ko lan la Sénégal doon football fan la jëm ban direction da doon presse tey da doon jouer contre attaque da doon jël position di passante lan la Sénégal di football tey lan la doon football
ci biir match bi teg nga sa plan ba yegg si am lu doxul Pape Thiaw amul xeli defar ko tactiquement moom amu ko dafa toog di seetaan rek. entraîneur bu mu mën a doon ci àddina di nga teg sa tactique du baax mais da nga war a am xel moo xam ne da ngay changer tactique changer formation def génn ci dem gis neen ko ci Jürgen Klopp gis neen ko ci José Mourinho gis neen ko ci entraîneur yi Paris bi mu gisee ne Mbappé moo dul marqué daf ne bàyyi leen ko mu dem Real jox leen ma xale yi. mais tey gis neen RD Congo boo xam ne màgg na ci Coupe d'Afrique bi mais gis neen Sénégal boo xam ne lim mën ak liñ yaakaar ci moom dëgg-dëgg wanewu ko waaw Sénégal bi war a jël Coupe d'Afrique ñu di ko yaakaar di ko supporter li mu wane nii tey doxut te lii mënu cee jël Coupe d'Afrique gis nga Sénégal bii ñu yëkkati jox ko Pape Thiaw bii su ma yaakaar dalut ci de même bu gañee coupe bi su ma yaakaar dalu ci waaw Sénégal bi ñu jox Pape Thiaw ni muy football ban Sénégal la Sénégal bii téye position de balle la di passate am njaay indi Diop wala Sénégal boo xam ne contre attaque lay jouer wala Sénégal boo xam ne du la may jàmm daf lay presse wala Sénégal boo xam ne structure block team la maanaam équipe buy football block kenn xamut ban Sénégal la xam ngeen Sénégal bu Pape Thiaw bi man nan laa ko gisee nit ñu am talent ay joueurs yu am talent nga dajale leen te amoo football identity bu ñu maanaam idée football amoo ko pour ñoom ñu mën koo football te lii mooy cëru Pape Thiaw mooy mu jël identity jox ko joueurs yi ñu football ko indi coupe bi Pape Thiaw amul loolu moom dama ragal ne daal dafay ko mais gànn nu mu demee kaay taxawal nii kii yéen mooy comprendre nga nu mu demee quoi yàgg ngeen ci football waaw fi ngeen yegg-yegguma fa dem leen yàlla baax na incha allah gars yi allahuma salli man dama ragal lii lay wax de man dafa ma jaaxal lu muy wax maanaam moom lan lay wax gars yi quoi tey li mu wane game boo xam ne amul tempo amul loo xam ne nii mooy rey game bi nga xam ne Sénégal dina gagné amul sax tactical fouls maanaam coup franc yoo xam ne tactiquement nga ko defee amul intelligence émotionnelle joueurs yi amuñ ci dara tey lii Sénégal football tali lévelu amateur la amateur mooy defee nii waaye amateur bu bon ba ca biti mooy defee nii gis nga nag Coupe d'Afrique 7 match rek la détail mooy gagné match détail mooy gagné match équipe bu la gën a ngand Coupe d'Afrique bu ñëwee du am dara équipe bu la gën a organisé am ñeenti star mooy gagné coupe bi Égypte bi mu ko fii dajale ñetti Coupe d'Afrique mu di ko jël kana doon star ba Cameroun bi muy rey Afrique kana doon star ba détail yu ndaw mooy gagné Coupe d'Afrique Sénégal nag li ma ci gis right now léegi mooy yéen ñëpp nag da ngeen dajaloo di dund victoire u démb da ngeen gëm ba tey ne Sadio Mané moo dàq football ci Afrique c'est pas vrai dàqu fee football da ngeen gëm ba tey ne équipe bi ngeen amoon 2019 ak bi jëloon Coupe d'Afrique moom ngeen am c'est pas vrai équipe bu yéegee ba ca kaw day wàcc bu wàccee lay defar waat yéegaat soo ko weddee xoolal AC Milan xoolal Dortmund xoolal Paris xoolal Manchester United xoolal Aston Villa xoolal te Afrique année bu jot dafa am benn ponkal muy nelaw Ghana nelaw na fi Nigéria nelaw na fi Côte d'Ivoire nelaw na fi ay at yu bari yoo xam ne ku ko jàpp ndulli
Sénégal nelaw na fi at ginnaaw 2002 Sénégal lekk rek leen ko defal am na Coupe d'Afrique boo xam ne ñetti 2-1 leen ko dóor mu ñibbi moo jël ndaare ci poulam. Égypte bi mu dajalee ñetti Coupe d'Afrique dafa mujj nelaw. Sénégal gii ma gis nag duñ ko bàyyee Pape Thiaw ci nelaw la jëm. lan mooy fullaay dem ci Coupe d'Afrique bi di wane ne ñun ñooy champion d'Afrique den nan nen respecté nit ñi waay. football yoonam nekkul ci démb ki nga doon ak la nga doon bu doon loolu retraite du am. den lay paas bal nga daw sa tànk yi bañ mënatoo de ay groupe bu joueur yu am talent te mënuñoo def dara ban njëriñ leen am neen talent d'accord mais ban njëriñ leen am. Afrique léegi respectatuñ Sénégal ragalatuñ leen parce que dañuy jàng Sénégal ba xam Sénégal mooy lan ak nan lay footballé. Sénégal bii lépp lu muy def mën nga ko xalaat moo tax Brésil jàpp ko xaw ko rey maanaam keroog Marcelo Vinicius Junior ak Rodrigo keroog la am place Real Madrid lekk rek leen defut Sénégal fii ak Pape Thiaw xamut ban identity of football la war a play Sénégal dafay souffrir te bu leen xalaat sax dem demi-finale mënul nekk li Sénégal football tey mën na dem quart de finale lii bu leen ko sax xalaat. Sénégal moom yéen ñi nga ak ñoom Adja Mat yéen ñi nga xam ne da ngeen am cardiaque fexe leen xam ne Sénégal buy génn dajeeg benn mag da koy xacc ba mu ñëw jàpp ci nopp bi def ko lañ ma defoon Kaolack ndulli ko ba xol bi sedd mu bàyyi mu dem Sénégal bii mënut a gañe kenn lu leer laa leen wax Sénégal bii moom génne leen ci seen xel moom bii équipe boo xam ne soo waree paase wane nga ne fële ngay paas nit ñi daw fàtt ko équipe boo xam ne bu ñu la sëppee nga dellu ginnaaw entraîneur bi amul tactique mënta def remplaçant bu baax waa fooy gañe incha allah leen koy aj wala yàlla baax na wala duulkat yi nekk télé bi naan mën naa dugal 3 bii par match te gis ngeen équipe bu bene bii bu ngeen foogee ne bene la ñebbe la bene bii du caaxaan de mën na dóor Sénégal am 4 points ñu lijjanti problème bi mën na nekk de pour Sénégal am ndam faaw coach bi defar boppam Côte d'Ivoire dem neen Coupe d'Afrique jël coach si defut dara ñu jàmb dàq ko indi fay jël Coupe d'Afrique bi lii ma gis nii dee dalut suma xel waxuma ci suba lii xew waxuma ci leneen ci li ma wax man mooy ci côté tactique ak football fa la suma xel yem lii ma gis ci Sénégal dalut xel te buñ leen dóoree balaa quart de finale man dafay jaadu ci man bu Sénégal demee demi-finale nag pour man réussir na total final moom gëmuma mu yegg fa bay jël coupe bi man gëwuma loolu parce que équipe ak ay joueur du benn Sénégal amul équipe waaye am na joueur waaye amul entraîneur lii mooy gàllankooru Sénégal waaye ay joueur yu baax moom wopp law am nañ ko de donc football moderne bii ñu nekk dëgër ak gudd ak rëy taxul nga gañe kenn football léegi fi mu tollu idée moo koy gañe idée bu ànd ak discipline bu ànd ak humilité fii nag Sénégal am na ay joueurs am na ay mémoire waaye Sénégal amul idée bu mu gañee Coupe d'Afrique amu ko lii laa amoon lu may wax ci match tey bi man nag damay sawar lool damay kontaan bu Sénégal gañewut nii wala mu match nii suma xol bi day sedd xam nga man Guinéen la Gambien la Mauritanien la looloo neexal Afrique ñun ñëpp dëkkandoor leen yenn yàlla dolli jàmm beneen match Sénégal gañe incha allah ndax bu gañee ñëppay kontaan jël na Coupe d'Afrique war na ko mën a jëlaat mais nag
foog ñu waxtaanee ko nu mu demee man nag su may waxtaan ci football li ma ci wax ak na ma cee waxee du bokk ak nit ñi man duma dem ci attaque personnelle joueur bii dafa yabaate joueur bële man duma defee noonu parce que benn joueur mënut a gagné benn joueur mënul tax kenn perte man damay critiquer équipe bi structure bi nañ footballee yooyu yëpp ci laay critiquer football mais duma jàpp benn joueur di ko xas loolu sénégalais moo ko rek kii xamut lëfal ndeyam nag kat ndeyam génn bi passé Jackson moo mënoon bi passé Jackson mënul dara loolooy mentalité Sénégal man doxewuma noonu nag parce que nandite laa te yàlla dafa dogal nag wax dëgg yàlla dañoo xam football nag football dañ koy dund kon yéen nante ñu commencé suñ live bi ku fi football indi woon demal ñu ngi waxtaan si wàllum laalante góor ak jigéen ku war a woote laaj ca xalaatam ñun pare nañ ci football bi ñu fi football indi woon bàyyi fu mu nekk nii ñi fiy toog na ngeen xam ne wax ji du yiw duñ ko wodd duñ ko defar ku bëgg a toogal ku bëgg a génn na leen gaaw balaa musique bi di jeex gaaw leen génn yaay xadi soxna mooy yaaya doomu yaay jamel sekay jamel mooy chéri Fatou Seck baayu amee Seck mooy baayu Tijaan baayu ma Fatou Mata Zahra yi